dina jël baax na. Cheikh Moustapha nee na ñu ngi joxe kàddu yoo xam ni nee na baatu ndigal moo nu ko jox am murit nag lu ko ndigal jox da koy jariñ waaye du ko lor nee na kilifaam yépp a ngi toog waaye nee mi ngi jàpp nag li tax ñu jox ko baat bi daa yore kàddu jàmbur ka nga xam ne mooy wasilaam di sëriñ Falilu bu fi teewoon mi ngi jortu ni moom la ni jox kàddu gi ba mu jox ko moom ci turu kilifaam yépp nag nee loolu la jortu moom kon Cheikh Mouhamadul Basiru ñépp a ko yónni ndax ñi fi nekk ñépp ci di ay kilifaam waroon a jottali kàddu yi ñoo fab seen kàddu jox ko kon kàddu ñépp lay waxe kuy waxe sa kàddu yi kilifa yépp say kàddu war naa wér te jot nee na nag alhamdulilahi rabbil alamina nee na foofu lay tàmbalee ay kàddoom ci turu jawriñ ji nga xam ni ay kilifaam ko jiital mu jiital ko muy sëriñ Fallilu waaye ci turu kilifaam ga nag di wasilaam wi di sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall ñu di ko wooye sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng ci turu ka ko tànn nag moom di jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji Cheikh Modou Moustapha di sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda kaddu yëpp moom la ñii fi toog di ay rakkam la tax ñu fab ndigalul sëriñ Tuubaa la jox ko moom muy Cheikh Modou Moustapha mag gi mu mag tey ci kër Cheikh Ibra Fall ñu ni ko yaa fi jëmmi Cheikh Ibra Fall ji kër gu nekk ka fay mag mu def la ngay jëmmi kooko di jëwriñam nag nee moom itam ñii mu bokkal jataay bii nee na ay baay la fi am ak i nijaay ñi ci des di ay sëriñam waaye baat bi benn la far nee na moom de amatu fi dara lu dul ab sëriñ far am murit nag la mu wax bu dee dëgg bu ko ab sëriñam santee dana ko def bu dee jëf da dina jëf bu dee wax la it dina wax loolu moo waral moom mii ngir dégg kàddoom kon nag jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji ci turu jëwriñam ja ci turu jëwriñam ja nee na mi ngi sant yàlla suñu borom di sant jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa fam ndigal la muy lii ñu doon jëfe ñun Baay Faal yi jox ko jëwriñam ji toog nag Cheikh Mouhamadul Basiru mu teg ko ci loxol jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji Cheikh Modou Moustapha ñi ngi ñaan yàlla sunu borom mu yàggalal ñu seen dund gi ak seenu wér ak seenu man ak seenu tal nee na cant gii nag day mel ni ji jëf rek moo daj yoonu murit wi kenn ku nekk amoon nga ñaggi xol ci barab bii jëwriñu Sëriñ Tuubaa yi doon defarlu ndax bu dul yow di sa mbokk wala ku bokk ak sa mbokk ñu def ko fii lu neexul suñu borom neexul Sëriñ Tuubaa mi ber barabam bii jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji nag yónni Cheikh Mamadou Bassirou te jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja lam jàppoon rek am mooy lu ndigal Cheikh Ibra Fall dana ko jëfe lam ko digaloon nag kon jëfe na ko kon nee na alhamdulilahi rabbil alamin ñun Baay Faal yi nee na li mbooloo mii di bari buñ doon xar seeni xol di ko wone ñu baax ñëpp
ñoo bokk cant gii ñuy sant jëwriñu sëñ Tuubaa ji di ko sant jëwriñu Seex Ibra Faal jëkk ko defal ndax ku nekk bëggoon nga lii sëñ Tuubaa digle Seex Mamadu Muntaxa nga man ko mel num yow def ko la jëkk mu di ko digle kenn mënu ko woon a dindi nag jortu nan ni ku dul jëwriñu sëñ Tuubaa ji rek waaye ñëpp nag maase nañ ci ni kun ko def loo woon ku dul jëwriñu Seex Ibra Faal ji am lu des ci defin wax loolu ñëpp ko nungul Seex Ibra Faal waaye ndokk nag bi nga xamee ni nam ko bëgge woon dafa jiitu woon ci xol yi nooyal leen népp ndax fab sa alal sa borom baaxee la ak xam nga xam ni xalal ji dañ koy def fii dafa woo ko ci ndigal da nga koo def ci kaw bëgg rek ndax cëru jàmbur la nga dox ba borom cër ba soxla ko laaj la ko ci ay teggin ñëw dindi ko nga ni alhamdulilahi rabbil alamina mel ne ku ñàkk ba noppi te am sant sa borom loolu sëñ Tuubaa rek ko mën ci ñoñom cey nee na kenn ku nekk bari na ñoo xam dañuy ñëw ba egsi ci yow ni la maa ngi sant yàlla suñu borom di sant sëriñ bi di leen sant ci ndigal lii ngeen jëfee loolu Seex Mamadu Basiiru neel jëwriñu sëñ Tuubaa ji moom rek la suñu borom baaxee loolu yi nee na kon nag alhamdulilahi rabbil alamina ci turu sunu kilifa ñii ñu jox kàddu gi la gën a cate lan doon ci ñoom waaye la gën a dër it lan doon ci ñoom ndax cër yi am ci ñoom daa bari waaye ñu jaay yëpp nag jënde ko benn muy ak taalibe loolu rek lan doon ci ñoom duñ seeni doom duñ seeni jarbaat ab taalibe rek lan bëgg a doon ci ñoom nee loolu nag waxaale na ku bokkal Seex Ibra Faal ñi bokkal Seex Ibra Faal ñëpp ci njëkk la feeñ te nekk ci kanamam tabbi nañ ci biir kàddu seen baay yi seen nijaay yi seen sëriñ yooyu lépp a ngi ci biir ñëpp it ñu ngi ci biir nee na barab bii bari na ñooñ ñoo nga ca réew ma waaye nag taw bu daj fépp di ceeba moo xam ni daa tooy xëpp mandarga yi ceeba di wane yëpp mu indaale ko ngay gis kooku daal ku am saw jiwu te sa njortu rafet ba yeboo nga def ci ceeba moom la nga am tey seenu njariñ rek tey seenu njariñ liggéey nag boo ñu mas a jox ñun Baay Faal yi ñun waa kër Seex Ibra Faal ñii toog ci dëkk bii tudd Touba tey leen ci mas a dajeeg ci lii ndigal Seex Mamadu Basiiru ndigal lu ñu mas a digal ñun waa kër Seex Ibra Faal ci dëkk bi ñu nekk buñ ko fàttewul ndigal lii mu koppi xéewal ñu ngi la ko seereel nee na baat bi ko sëriñ bi joxoon ñam yi nag moom Mbàkke ñam wu nu jortu ni ku samp kër di ko togg murid di togg nañ ko boo demoon Saalum loola du fa lamb waaye Tuubaa gii nag ak ñalang tumuranke na fi xeeti ñalang wu nekk nag yéen yi sëf ak yéen yi dank yëpp lépp ñëw na fi ñalang sëf ñalang dank lépp ñëw na fi waaw day sant rek de waaw nee na da cee xaj dong moo tax muy wax loolu ñii di ko wax loolu di ay kilifaam danoo daa sawar lool ci waxal kilifaam yii waaye ñun tamit ñu sawar ci waxal leen nag ndax nee na ñi may na ci li muy wax sëñ Basiru nee na ñu bare bari Cheikh Moustapha mën naa waat ne moo leen gën a kilifa xam na fa ma waxee nag moom nee na xam nga fa mu waxee nag yow nangul na ma ko itam nee na nangul nga ko itam
kon ci turu kilifa yi nee na kon ci suñu tuuru kilifa yi jëwriñu Cheikh Rafal ja jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja ndigal li ko Cheikh Mamadou Bassir indiloon ndigal li ko Cheikh Mamadou Bassirou indiloon jëwriñu Sëñ Tuubaa ji jëwriñu Sëñ Tuubaa ji Cheikh Mamadou Mountakha di Cheikh Mouhamadou Mountakha kilifa yi àndoon jëf ko kilifa yim àndaloon jëf ko mooy mbooloo mooy mbooloo mi nga xam ni mi nga xam ni seen buntu Sëriñ Tuubaa seen buntu ci Serigne Touba mooy Cheikh Ibrahima Fall ñëpp a ñëw ñëpp ñëw nañ nag fépp a ci ñëw fépp ci ñëw lépp a ci ñëw lépp ci ñëw ka ca jiitu nee na ka ca jiitu mooy kin joxoon ndigal li mooy kin joxoon ndigal li jëwriñu Cheikh Rafal ji jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ji Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Modou Moustapha Sëñ Fall Sëñ Modou Mbenda Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda lu mu xam rek nee na lu sëñ Amdi Fall am ak ñu mu am ak ñu mu am teewe na liggéey bi teewe nañ liggéey bii loolu nangu ngeen ko nee loolu nungu ngeen ko de wajuru mag wa waajuru mag wa Sëñ Fall sëñ Amdi Fall moom Sëñ Asan moom sëñ Assane Fall ak njabootu Maam Asan Fall gépp ak njabootu Cheikh Serigne Assane Fall gépp say wataa bi toogaay bii rek nee na bu yeboo nga xool ci toogaay bii rek lépp a ngi fi lépp Serigne Assane Fall ci jotaay bi waaye ñëpp a ngi fi ñëpp a ngi fi Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng kër Cheikh Modou Moussa kër Cheikh Modou Moussa Fall moom mi mu jëloon liggéey moom mi sëñ Amdi def muy jëruñu liggéey bi lam bokkal Cheikh Moussa lam bokk ak Cheikh Moustapha ñam bokkal Cheikh Moussa ñim bokk ak Cheikh Moustapha ñi waxoon ñëpp a ngi ci nee na waxul ni ñëpp a ngi fi ci bitim ci biti waaye ñëpp a ngi ci biir sax waaye ñëpp a ngi ci biir baas bi sax far loolu doy na sax nee loolu doy na sëg njabootu Sëñ Mbàkke Fall gi njabootu Serigne Mbacke Fall xëra Diop Sëñ Cheikh Cokke Fall Serigne Cheikh Cokke Fall jëwriñ jooju nga xam ni jëwriñ joojee nga xam ni jëwriñ na yëpp a ngi fi jëwriñam yëpp a ngi fi seen lépp a ngi fi seen lépp it mi ngi fii loolu Cheikh Mamadou Bassir loolu Cheikh Mamadou Bassirou ku santaan defal la ko ku santaane ñu defal la ko la nga bëgg am na la nga bëgg am nga ko lan la bëgg am lan la bëgg nit am na Sëñ Fall moom Sëñ Mortala Serigne Abdou Fall moom sëñ Mortala Fall Sëñ Rokhaya muy Serigne Abdou Rokhaya ku ne xam na ni kenn ku ne xam na ni juróomi jëwriñ sax juróomi jëwriñ lañu sax juróomi jëwriñ yu àndandoo yu àndandoo ca tool ban bokk ca tool ban bokk ñëwandoo nañ fi noonu ñëwandoo nañ fi ñun lan ni jur lan ñu jur ku ne di wax ni ku nekk di wax ni sëñ bi daa bëgg nu xam ni sëñ bi daa bëgg ñu xam ni léppam ñëw na léppam ñëw na ñëppam ñëw na ñëpp mit ñëw nañu waaw sunu juree Sëñ Cheikh Ngounda Fall sunu waajur ba ni wax Serigne Cheikh Ngounda Fall moom Sëñ Saliou moom Serigne Saliou Fall ku ne xam na ni ku ne xam na ni ñi mujj fi noonu ñi mujj fi ñun ñoo leen mujj waxal ci loolu ñoom lañ mujj waxal ci loolu ci seenu teewaay ci seenu teewaay mooy li ñu jubloo wax rek nee liñ jubloo wax fenn desul dara desul fenn desul dara desul Sëñ Cheikh Mbawar Fall Serigne Cheikh Mbawar Fall jëwriñ si Aliou Fall Mbawar jëwriñu sëñ Aliou Fall Mbawar man mi di jotee kàddu yi nee na moom mii di jottali kàddu gi sama waajur toog nee waajuram wi toog Sëñ Cheikh Mbacke Fall di Serigne Cheikh Mbacke Fall mii toog den la yow bi ma nuyoo bi mu nuyoo seen yaay laaj la njëkk a wax sa nijaay laaj na la la njëkk a wax la njëkk a wax maanaam li nga jub rek mooy nee lim ci jublu lépp mooy bëgg a jotal bëgg a jotal joxewoon ndigal rek ki jox woon ndigal li rek waaw sëñ Mortala Fall moom si Ibrahima Fall Ndar sëñ Mor Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar ak waa kër Ibrahima Fall Ndar yëpp ak waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar ñëpp wala gépp wala gépp lépp a teew lépp teew na fi lépp ñëw nañ teew fi sunu maam bii sunu maam ji sunu baay di sunu baay kër maam Sakkour la ma fa kër maam Abdou Sakkour Fall nee lam fa doon su ma ko waxaalee nii dana ko xam su ko waxaalee nii mu koy waxee dinañ ko xam ñaari set laa fa ñaareel bi sët la fa dee wàllu Cheikh Fall bu dee wàllu kër Cheikh Ibra Fall gi sëñ Sakkour sama maam sëñ Abdou Sakkour maamam la rek Cheikh Moustapha rakki Cheikh Moudou Moustapha la bu dee wàllu ndey bu dee wàllu kër ndey ga sama maamaat maamaatam lay doon ndax nijaayi maam ndax nijaayi maam maamaat maamaat la loolu leen laaj loolu leer nañ kësi Bak Fall kësi Basiru kër sëñ Bassirou Fall mu mag ma kan fa bay kanu fa bàyyi la yu nuru ko yéex a feeñ la muy nuru ku yeex a feeñ di sëñ Aliou di sëñ Aliou Fall bu doyuloon borom kër ga bu doyul woon borom kër ga li mu yor bari lim yor bari na doyul ko woon bay day wut ku ko
Bassirou ba ci ñi xëy ñi xëy sama kilifa lan man ba ci ñi nga xam ne ay kilifaam lan moom maa ñoo bokk bàyyi moom ñoom ñoo bokk baay ñooy jëriñ sëñ bi ñooy jëwriñu sëriñ bi ka ci njëkk mooy ka ci njëkk mooy ki may waxal man kii muy waxal moom sëñ sëñ Falilou Fall di jëwriñ sëñ Modou Aminta bu fi nekkoon jox kàddu bu fi nekkoon moom la ñu jox kàddu gi bu ma nee ñëw na nee na bu ma nee ñëw na doyoon na ndax mooy mag yi ndax mooy mag yi kër yi kër yi kon bu teewee kon bu fi teewee loo wax ci moom loo wax ci moom rakam joo waxal rakk joo waxal day jot ni day jot ni def koo bett des koo beddi waaye bettiwul ko waaye beddiwul ko ka ci njëkk mooy ka ci njëkk mooy sëñ sa ndigal baax Serigne Cheikh Ndigal Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor jëwriñam ji nga xam ni mooy Serigne Mbacke Fall moom Serigne Ngunda mooy Serigne Mbacke Ngunda ndax bu nu neexee ni Serigne Ngunda ndax ku ne woo ku ne ka nga wut lan lay woo ku ne xam na ni nee li tax mu tudd tur yi moom la def mu jëwriñu kër ga nee nin ko defee jëwriñ ci kër gi mu nekk moom seeni tur a ngi nii kenn ci jëwriñ yi bind ko jox ko muy turi jëwriñ ya waaye day bañ wax ko ñu jot ni lam fàtte te ab jaam day fàtte da leen a bañ a wax Serigne Cheikh Ngunda mii sëñ Mbacke Ngunda mii sëñ Ngunda mu Cheikh Mamadou Bassir Serigne Cheikh Bintou Fall ak Serigne Moustapha Fall moom sëñ Mamadou Yendali nee ku jàng nam nabi ak Serigne Moustapha Fall moom Cheikh Abdou Aziz Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall nee na xam ngeen ñu bari ci biir nee bam nee ñi ngi sant njaboot Cheikh Fall ga doyoon na sëñ Cheikh nee na tudd nga ñëpp tudd nga lépp ñëpp ñëw na waaw ak rakkam ji sëñ Moussa mu sëñ Fallou Fatikan lépp ñëw nañ fi daal lépp ñëpp ñëw nañ nee ñooñu ay sangam lan nee bu doon wax fàttali itam kenn du ko songu ni ne la waxoo ma ndax moom mii de wax yaa ko yëlif waaw mooy sëñ Aliou sëñ Balata yaa si lay wax waaw kon kàddu yooyu moo bàyyi ko ci kër Cheikh Rafal sëñ Cheikh Mbacke Fall mi toog jël ndigal ci sëñ Sidi Fall mu sëñ Modou Sa joxoon ko sëñ Moussa Fall Falilou mu jot ko ba ñëpp dégg ko neen nag Fall mi mu tudd kàddu yi ciy jéggu li yoon wi baaxoo des koo def rek waaye ñi mu àndal yéen ñii mooy waxal nungul ngeen ko seeni xel moo gën a jot am xelam seeni xel moo gën a rafet am xelam waaye bokk na ci nag la nga bëgg a defar yaa cay sonn bokk la bëgg nga defaru ak defaru rek lañ bëgg Fall kon nañuy defar ak defaru waaw sëñ Cheikh nee waaw nee na woon loolu waxal nee na kon nga yem foofu kon sëñ Bassirou loolu moo bàyyi ko Cheikh waaye ànd ak jiw ñi nga xam ni sëñ Abdoulaye Fall la moom sëñ Modou mi tamit nii ànd ak sëñ Dame Soda ñoo nekkoon ci kanam mbooloo ma guddeeg bëccëg mi ngi leen di waay sëñ Dame Soda ñi sëñ Bassirou sëñ Abdoulaye Fall la moom sëñ Modou mi ñoo nekkoon ci kanam mbooloo ma teel a xëy guddee waaj ñu déglu sëñ Dame Soda kon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw ñu ngi sant bu baax a baax xanaa Cheikh Modou Moussa dafa mel ne moom li jaroon wax lépp wax na ko. ñu ne nga yokkoon baax na noonu baax na noonu. mu ne baax na ni bisimilah. dafa mel ne li jaroon na wax lépp Cheikh Modou Moussa wax na ko xanaa dañuy jëfe ndigal rek ni ko Serigne Cheikh Fall Assou Ndiaye wax ñuy sant bu baax a baax ni ko Cheikh Moussa waxee rek ci turu jëwriñu Cheikh Fall di Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Benda si bëccëg rek ñëw na fi Cheikh Amadou Bassir Serigne Amdi ñëw na fi wax ne liggéey bi kat fasul yéene poussière bii nga xam ne moo fi jollee mu bañ koo mëq mu taxoon mu ne faw dana ñëw ba poussière bi dugg ab dënnam mu soog a delluwaat waaye ñëw fi nag gis murid yi nga xam ne ñoo wuy si woote bii nga xam ne Sëñ Tuubaa woote na ko
te nga xam ne kenn doyu leen si loolu Cheikh Ibrahima Fall ñëw fii si ndigalu sëñ Touba defal sëñ Touba li mu bëgg si bërëb bii mu ñëw nag fas yéene bokk si murid yooyu yi nga xam ne ñoo ko jëf te moom moo joxe ndigal li wala si moom la ndigal li jaar kon loolu ab soññ la si nun taalibe yi ñu siy sant bu baax a baax xanaa di jottali rek canti sëriñ bi di ko seereel Cheikh Modou Bassir ndax lii ñuy wax Cheikh Modou Bassir Cheikh Mountakha Cheikh Modou Moussa wax na ko waaye li ñuy wax Cheikh Moussa ak njabootu Cheikh Fall gi loolu sëriñ bi mooy kàddu yi nga xam ne moom laay fas yéene jottali te di ko seereel Cheikh Modou Bassir mi nga xam ne moo fi ñëw si turu Cheikh Modou Mountakha sëriñ bi nee na mi ngi lay seereel yow Cheikh Modou Bassir ñu njabootu Cheikh Fall gii mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi lay seereel ni amul lenn ndigal lu mas a rot fi moom jóge si Serigne Touba te ñoom ànduñu ko moom ba na ko Serigne bi bëggee ñu amee ko noonu muy seere ni ñëpp teew nañ njaboot képp ñëw nañ ñëwin boo xam ne yéene lañ ñëwee ak pas-pas ak yitte la Serigne bi waxoon ne lépp lu Serigne Touba digle bu ko digalee kër Cheikh Fall lay Cheikh Fall dina ko def na ko Serigne Touba bëggee loolu yi nag tey jii rek feddaliwaat na ko fii wax ne moom ak njabootu Cheikh Fall gi dara andiwu leen fi dara bàyyiwu leen fi lu dul jëfe ndigale sëñ Touba yi rek li sëñ Touba bëgg faaw day am te ñoom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo koy amal kon sëñ baa ngi seeral Cheikh Modou Bassir cant gu mu sant njabootu Cheikh Fall di sàkk fi moom it tawfeex gii leen sëñ Touba defal ak Cheikh Ibrahima Fall si booloo gii nu booloo àndandoo am genn bëgg genn pas-pas muy sëriñ bi doon leen a dëgëral sëriñ bi doon leen a kattanal ba ñu jekk ko nu ñu ko bëggee waxtu bu ndigal lotee ñu mën koo jëfee la ko sëriñ bi bëggee Cheikh Moussa wax na ay cant diggante sëriñ bi ak njaboot waaye sëriñ am ni nee na ñu ngi sant mbooleem koo xamante ni kii def nga sa yitte si jëfe ndigalu sëñ Touba li nga xam ne jaar na fi moom mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla sama borom defal la tawfiix te taalibe yi na seen xel yëpp dal na seen xol yëpp sedd ndax ngërëm rek la ñu sàkku te am nañ ko si kii nu doon la génnoo Cheikh Modou Bassir mooy gërëm sëriñ Amdi waaye sëñ Amdi ñun moo ñu gërëm sëriñ bi nag jottali na ngërëmam si mboolem taalibe yi mi ngi leen di ñaanal tawfiix di sant bu baax ñi nga leen boole loon Cheikh Modou Bassir wala ñi nga xam ne Cheikh Modou Mountakha moo la boole woon ak ñoom ñu jaar fi yow ñëw si liggéey bii am si ab taxawaay sëriñ Youssou Diop a ngi toog wax Hizbut Tarqiyyah Cheikh Modou Mountakha moo leen santoon bis bu ne ñu togg ay ñam yu mel na mu war a mel ñu andi ko fi waxtu bu ñu ñëwee jébbal nañ ko Cheikh Moustapha mu tasaare ko si murid yi kenn xiifu fi kenn maru fi Cheikh Abdoulaye Kam yi nga xam ne moom la sëriñ bi jox dëkk bi moom it ndigal la ko sëriñ bi joxoon ne ko lu di jumtuwaay te mu jàppandi la na nga ko teg si loxol Cheikh Fall si liggéey bii ma leen sant moom it taxawaay buñ si war a am na ko ba mu mat sëkk loolu man ñi dama see mat seere li si des nag Cheikh Moustapha wax na ko kon nag li nga xam ne moo si dolliku mooy Serigne Habib Mbacké moom Serigne Fallilou jiite Touba sa kanam keroog bi ndigal li jibee Cheikh Modou Moustapha mii moom la Serigne bi joxoon ndigal loolu mu yëgal ko waaye sa ba nu koy tàmbali dafa nekk mboolem luy jumtuwaay bu nekk si Touba si kanam bis bu ne na ñuy xëy ba ba liggéey bi ak noonee nag lañu ko defee dara desut mboolem pelle mécanique yi ba si caterpillar bi nga xam ne moo fi mujj tey di tàllal ngir ñu am ay niveau tey ji fi la yem seen camion yi nga xam ne camion benn te bu ñu fi ñëwee mosuñu maa laaj gasoil bu ñu def si seen oto yi ñaari yoon rek laa jox chauffeur yi gasoil te laaj ñu ma ko maa leen ko jox sama teewu bakkan waaye bu ñu ñëw Cheikh Modou Bassir da leen di duyal gasoil ba ñu fees ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi ba ngoon ñu dellu di déglu ndigal kon ñooñu laa doon seere ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre te nga boole woon ma ak ñoom keroog ba ñuy wëri bari bii sëriñ bi daf maa boole woon ak commissaire Thioban mu teewal fi commissaire Sène ñu ànd wër bari bi ba mu àgg keroog ba ñu may won liñ ci war a dindi maag ñoom ñoo ànd keroog sëriñ bi jox leen ndigalu ñu ànd ak ñun si liggéey bi waaye ñoom dañ see def ndax am na seenu liggéey fi mu war a yem waaye danoo def ba def lu jéggi la nga xam ne fa ñu war a yem ci yéene ju ñu am ak pas-pas ak yitte ju ñu am si liggéey Sëriñ Tuubaa bi xam ne benn liggéey gënu koo mat kaalaama naa leen nag Sëriñ Amdi Fall bi mu ñëwee si suba nee naa ko ñii de sëriñ bi ñaanal leen ndax ñu taxaw temm lañ ngir bëgg sëriñ bi am te bëgg
sëriñ bi sunu tawfeex la ñun taalibe bi yëpp ndax sunu tawfeex mi ngi si jëfe ndigal sëriñ bi dabu béggug sëriñ bi loolu rek mooy sunu tawfeex ndax moo la fi indi bàyyi ñu fi ku joxe sa bopp moomatoo ko te ñun sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne ñun murit sunu topp yàlla ak sunu jaamu yàlla lépp dellu na si liggéey sëriñ Touba wax ni sëriñ Touba la ñu jaayanteel te sëriñ Touba mi ñu jaayanteel ku jaayanteeg moom jaayanteeg ak rasulullahi te ku jaayanteeg rasulullahi jaayanteeg ak yàlla sunu borom kon noonu foofee rek nañu fas yéene doon taalibe bi rek di déglu ndigalu sëriñ bi rek dara rek indiwuñ ci bàyyiwuñ lu ndigalu Cheikh Modou Mountakha di ñaan ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall ci doole Cheikh Fall ci doole njabootam bu baax yi Cheikh Moussa doon lim Cheikh Modou Mountakha yàlla na fi yàgg te lépp lu mu naalu yàlla na ko suñu borom àggal ñu kattanal ko di la ñaanal yow Cheikh Modou Bassirou ne la Serigne Saliou di wax saa su ne waxtu woo teewee ci kanam njaboot gi rek da nga leen a indil ndigal mbaa nga indil leen ak cant loolu dong nag ñun moom la ñu sàkku kon na la leen murid yëpp a ngi lay ñaanal waxoon naa la ko bëgg dem murid yëpp a ngi lay ñaanal sa taxawaay yàlla na sax dakk yàlla na saa borom defal la fa ne gudd ko wér sa wér gi yàlla na doon aw doj barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp a ngi la koy ñaanal waaw li sëriñ bi bëgg si yow lépp na ko am waaye yow li nga bëgg sëriñ bi lépp mu ngi ñaan nga am ko barke maam Cheikh Ibrahima Fall assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yi fi teew yépp ci turu Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi Serigne Touba di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ko wér muy kàddu yu cant yu lamboo ngërëm jëme ko nag ci mbooleem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi teg ko ci loxol jëwriñam ji muy Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem rakkam yëpp ak doomam yëpp ci seeni taxawaay ak seen pësteef bu kawe muy lu ñu doon ci seen maam ja te am ci tawfeex ju rëy Serigne bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax di sant Serigne Amdi mi nga xam ne mooy jëwriñ ji mu lamboo nag mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di xam rek ne liggéey bii ba mu leen koy jox lam ci séentu woon ak la mu ca yaakaaroon def ngeen ci lu kawe njortam ndax wóoroon na ko ne liggéey bu diis la waaye kenn doyu ko ci woon ku dun yéen njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nam ko séentoo woon def ngeen ko nu kawe njortam kon nag la Serigne Touba waxoon rek lay fàttali Serigne Touba dafa waxoon ne wooteloo nañ ma woote naa ñi wuy si wàcc nañ ñoom man maa ci des ñi wuy si wut nag man wàcc naa ñoom ñoo ci des kon yéen na leen wóor ne la seen maam ja maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak Serigne Touba wàccu leen ko ba nëgëni kon nag Serigne baa leen di seere ci kanam Serigne Touba te seen pasteef bu kawe ak seen yitte ju kawe ku ko doon nat kenn mënta xam fa mu àgg mas na maa dégg ci aw làmmiñam mu wax ne moom Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha booba Serigne Cheikh Jëmb Fall moo fi nekk mooy bi liggéeyub héliport bi soo ko àgg mu ne mbirum Baye Fall day daa kiimaane ndax ñoom dañoo bëggu dara wutuñ dara lulu Serigne bi moo tax li ci gën a kiimaane bi sëñ daam waxee léegi ne Serigne Amdi ci suba ñëw na fi wax na poussière bii di wàcc faaw mu dugg ci biir loolu nag moom Cheikh Mamadou Bassir bi muy wàcc mu jox ko masque bi loolu moo taxoon nanguwumaa jël masque bi ndax fartaqib yawma taati sama bi duxaanin mubin yaxsha naasa haza hasabun alim rabbana ksif anna asabun alim innal mu'minuna anna lahumu zikra
wa xad jaahum rasulun mubin summa tawallaw anhu wa xaalu muhallamun majnun inna kaasiful azaba xalilan innakum haidun muy poussière bu mel nii fu ngeen ko fekk rek ay malaayika yuy wàcc la di wàcce yërmande yàlla kon tawfeex ju rëy la kon nag nan santaat yàlla bu baax te santaat sëñ Tuubaa de nee na moom mii de moom Cheikh Mamadou Bassir nee na moom moo gën a sant sëñ Tuubaa ndax fii kat ku fi agsi sa pasteef ci sëriñ Tuubaa dana dolli ko sa yaqin dana dolli ko at sëñ Tuubaa ndax li muy faral di wax yéen li ngeen di daj ak li ngeen di jànkonteel kenn mënu koo misaal ndax ku bëggut dara soxlawut dara ci àdduna jël léppam jaay ko sëñ Tuubaa googu dëggu akuk dëggal moo tax Baay Faal moom boo ko doon xool ci àdduna amaatul faneen sëñ Tuubaa képp am Baay Faal nee na mas naa dégg ko wax ne illa yaxaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini nee na Baay Faal sax mën naa firi loolu ndax sëñ Tuubaa képp ko am nee na sëñ Tuubaa képp am Baay Faal te li ci gën a yéeme ku leen xam xam ne tawfeex ju rëy moo nekk ci yéen ndax yàlla may na leen yéen Baay Faal yi ñu xam àdduna ngeen ba noppi ñor ci xom waaye nag ci sëñ Tuubaa képp ngeen dof amu leen ci bëgg amu leen ci tànn amuñu lu ñuy bëgg amuñu lu ñuy bañ lu dul ndigalul sëñ Tuubaa la moom mii nag nee na lim sante tawfeex ji mu am ban yónni ko ci yéen ndigal li kon yàlla na ko ànd ak yéen ma ñëwaat fii ci turu sëriñ bi ndax biñ ma waxee na àgg na dem naa ba ci sëriñ bi yëgal ko lépp ak ni liggéey bi àggee ak ni mu demee mu sant ci xolam sedd ci na leen nag boo demee nee leen maa ngi leen di bàyyee ak sëñ Tuubaa yal na leen sëñ Tuubaa fayal boppam kon yéen Baay Faal seenum xel daloon na waaye na gën a dalaat bu baax ndax ni mu ko waxe woon keroog ba sëriñ Tuubaa di sañ ci dëkk bi maam Cheikh Rahima Fall de moo ko leeraloon booba moo gor dëkk bi ànd koog magi taalibe yi raay bi itam wax ngeen ko léegi maam Cheikh Rahima Fall joxe woon na ci juróom-ñaar téeméeri doomu aadama te loolu moo gën a tuuti ci lam def kon nag bu demee ba agsiwaat fii sëriñ bi joxaat leen ndigal li ngeen defaat ko nu kawe njortul sëriñ bi kon la ca des moom mu wóor leen ne la sunu boroom waxoon ci alquran hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum yéen nag da ngeen a joxe seen i jëmm joxe seen alal ba desee leen ci dara nee na yéen de yéen Baay Faal yi yéen la gën a ñee ci jëmmi boppam nee na yéen it la ëpp yaakaar ci boppam ndax yéen xam naa ne sikki sàkkawu leen ndax seen yaakaar jëpp génnul sëñ Tuubaa te ñun ñëpp nag foofu rek lañ war a ne kon nañ sant yàlla bu baax di xam ne rek ne na ma ko waxe woon liggéey la buy tàmbali loolu it la ko sëriñ bi wax waaye des na yeneen liggéey yoo xam ne boo agsee ci dëkk bi sëriñ bi dana ko tegaat ci seeni loxo te wóor na ko ne bu noppee nam ko bëggee rek la koy amee na ngeen koy defee kon barab bii ñu doon defar dafa baaxu ci dëkk bi buñ jëfee ndigal bu yàggee dañ koy fàtte wala ñu yaakaar ne ndigal la daa màggat moo tax sëriñ Falilu Fall moom sëñ Amdi Yaasin Fall
bokk ci njabootu Cheikh Ibra sëriñ bi dénk na ko fii fépp sëriñ bi dénk na ko li ngeen leeral lépp mu di ko taxaw mu di ko taxaw di ko sàmm di ko sàmm ba wóor na ko lu mu ci teg ci njaboot loxo njaboot Cheikh Ibra wóor na ko ne lu mu ci teg ci loxol njabootu Cheikh Ibra lam ci bëgg dana ko lam ci bëgg dana ko am kon Cheikh Abdou Lahad Ka kon Serigne Abdou Lahad Ka yow mi nga xam ne yaa yilif dëkk bi yow mi nga xam ne yaa yilif dëkk bi kon nga ànd ko moom te xamee ko noonu kon na nga gunge sëñ Fallou Fall moom sëñ Amdi Yaasin te xamee ko noonu bu ko defee ndigal lu ci agsiwaat rek boo def ko defee ndigal lu ci agsiwaat ngeen ànd ko ñu ànd ko incha allah ndax sëriñ bi daal ndax sëriñ bi daal des na yeneen liggéey yoo xam ne bi ëpp des na yeneen liggéey yoo xam ne bii ëpp ko waaye ab tàmbali rek waaye ab tàmbali la rek kon mi ngi leen di sant bu baax kon mi ngi leen di sant bu baax di xam ne rek ne di xamle rek ne Cheikh Ibra ci mujj gi Cheikh Ibrahima Fall ci mujj gi dafa yónnee ci sëriñ bi ci njaarim daa yónnee ci Serigne Touba ca Njaareem ne ko Mbàkke mbaa de seeti nañ fi dara ne ko Mbàkke ba ñun deseeti nañ fi dara ndax boo xéewal yi dafa bari bopp ndax booba kat xéewal yi daa bari lool ba jéggi dayoo mu yónnee ci sëriñ bi ne ko maa Mbàkke mbaa de seeti nañ fi dara mu yónnee ci Serigne Touba ne ko Mbàkke ba dese nañ fi dara sëriñ bi ne ko boo demee ne ko Serigne Touba ne ko boo demee nee ko boo demee ne Ibra Fall boo demee neel Ibrahima Fall la ma waxante woon ci Mbàkke Kajoor la ma waxante woon ak moom ca Mbàkke Kajoor nee ko lu mu gis ci àdduna rek nee ko lu mu gis ci àdduna xéewal yu sotti ko ba fees la xéewal guy fett ko ci ndab li ba fees la lay tuuroo ci ndab la mooy lay gis lay tuuroo ca ndab la gis fii ci àdduna waaye la taxoon diis duy ndab la waaye la taxoon ñuy duy ndab la ëllëg ëllëg yowmal xiyaam rek la ndax moom kat ndax moom kat bu ma jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ba muy jaayanteeg Serigne Touba da ko waxoon ne ko da koo waxoon ne ko soxlawu ma lu toll ne kawar topp ma ci àdduna soxlawu ma lu toll ne ak kawar topp ma ci àdduna kon ma ëllëg rek la doon liggéey kon moom ëllëg rek la doon liggéeyal kon ne képp koo yaakaar kon nag képp ku yaakaar maam Cheikh Rahma Fall bay boo sam xel dal bu baax baye boo sam xel dal bu baax mos naa ñëw ci njaarim mas naa ñëw ci njaareem moo Cheikh Mamadou Fadel moom Cheikh Mouhamadul Fadal sëriñ bi téye leen ci kees Serigne Touba téye leen ci ak kees boo sëriñ Moussa Alima Gueye moom fa booba Serigne Moussa Alima Gueye ma nga fa Cheikh Mamadou Fadel ne maam Cheikh bi Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ne maam Cheikh Rahma Fall tey dama laa bëgg a laaj tey day dama laa bëgg a laaj waaye bëgguma nga tontu ma tontu daanu kat waaye nag bëgguma nga tontu ma tontu daanukat ndax moom daa doon xaritam lool ndax moom maam Cheikh Rahma Fall da doon xaritam lool Sëriñ Fall daa wax ne moom rek laa ñëw ci ak taalibe sëñ Fall da daal wax ne Cheikh Ibrahima képp laa ñëw ci taalibe mas naa ñëw ci moom ne ko damay jàng si taalibe mas naa dikk ci moom na ko damay jàng seen taalibe ba leen sëriñ bi téye nag ba leen sëriñ bi téye nag Cheikh Mamadou Fadel ne ko Cheikh Mouhamadul Fadal ne ko dama leen laaj laaj boo xam ne dama lay laaj boo xam ne dama bëgg nga tontu ma ci te boo xam ma waxee daanu kat damaa bëgg nga tontu ma te bañ maa tontu daanukat Cheikh Ibrahima Fall ne ko waaw bisimilah Cheikh Ibrahima Fall daal di ko ne bisimilah mu ne ko waaw mu ne ko waaw sëñ Bamb mii nga xam fii sëñ Bamba mii nga xam fii ci njaareem ak moo ci Mbàkke Kajoor ak sëñ Bamba ma nga xamoon ca Mbàkke Kajoor lu leen wutale lan moo dox seen diggante lu leen wutale nee na maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko ndax jàng nga Mawahibul Xudus maam Cheikh Rahma Fall daal ne Cheikh Mamadou Fadal ndax jàng nga Mawahibul Xudus mu ne ko waaw mu ne ko waaw mu ne ko ndax jàng Masaalikul Jinaan mu ne ko ndax jàng nga Masalikul Jinaan mu ne ko waaw mu ne ko waaw mu ne ko waxuma nga tontu ma dama bëgg nga tontu ma leneen mu ne ko waxuma nga tontu ma lool de damaa bëgg nga tontu ma leneen nee na mooy tekk ba ci yàgg nee na mu ne tekk ba mu yàgg mu ne ko ñaari mbir da gis saa mu soppi ko ci moom mu ne ko moom day ma woon ca Mbàkke Kajoor ak mii ci njaareem ñaari mbir laa gis mu soppi ko ci moom mooy muuraayu bopp bi mooy muuraayu bopp bi ak kawar gu weex yi ak kawar gu weex gi muy bijaaw bi waaye xaw ma leneen lu soppi waaye xaw ma leneen nag lu ci soppi ko war na suuri fekk sëñ bi da leen boole aw ñam fekk na booba sëñ Touba da leen a boole aw ñam maam Cheikh Fall nu ngutu bokk sëñ Fall maam Cheikh Rahma Fall nangu wut a bokk ak sëñ Touba sëñ Fall sëñ Fall wax sëñ Fall wax mu ne ko xaj du bokk ak borom mu ne ko xaj du bokk ak borom ba na soo sëñ bi ne tëll génn ne tuuti sëñ Touba ne tëll génn fekk boo bàyyeegul jëfandikoo gura fekk na booba bàyyeegul jëfandikoo gura moom sëriñ bi dindi yàbbiiti gura yi sëriñ bi daal dindi yàbbiitu gura ya ne tëll ci kees gi na tëll ci kees gi ne Ibra Fall am yow muy sa wàll mu ne ko Ibra Fall am yow muy sa wàll muy ñam wi muy ñam wi sa wàll ci ñam wi mi ginnaaw mosoo ko mu daan ne tëll mu daal ne tëll ne ko Ibra Fall moo woon ci Mbàkke Kajoor ne ko Ibra Fall ma woon ca Mbàkke Kajoor lay ak Ibra Fall yi fii ak Ibra Fall mii ci njaareem dara wutalewu leen nee na Ibra Fall ma woon ca Mbàkke Kajoor ak mii ci njaareem dara wutalewu leen kon suñ ci tontu la kon nga xam ne sëñ Touba tontul na seen fàllu maam Cheikh Rahma Fall mos na ko booleeg Cheikh Issa Dieng mas na ko boole ak Cheikh Issa Dieng sëriñ bi sëriñ bi ci njaareem ci njaareem daal di jël mbuum mu weex daal di jël mbu mu weex ëmbe ko lu ñuul ëmbe ko lu ñuul jël mbuum mu ñuul fam bu mu ñuul ëmbe ko lu weex
ambe ko lu weex daal di jël bu mu weex mi ambe ko lu ñuul daal di jël mbubb mu weex mi ambe ko lu ñuul jox ko maam Cheikh la jox ko maam Cheikh Rahma Fall ne ko Ibra Fall mii de na ko Ibra Fall mii de bu fekkoon kenn dana ma xam bu fekkoon nag kenn dana ma xam mu ne xam na ma ba ma kenn xamagut mu ne xam na ma kon moom ba ma kenn xamagut daal di yëkkati jox ko daal di yëkkati yére yi jox ko daal di jël ba ca des daal di jël ba ca des jox ko si Cheikh Issa jël ko Cheikh Issa ne ko Issa mii itam de ne ko Issa mii itam de bi ma ñëpp xamee bi ma ñëpp xamee bi ma ñëpp xamee bi ma ñëpp xamee bu ma kenn doon xam bu ma def kenn doon xamaat ma ne xam na ma ma ne xam na ma waaye kenn du ma xam waaye man kenn du ma xam kon nag nañ doyloo loolu rek kon nañ doy loolu ci sëñ Touba yaakaar Sëñ Tuubaa te yaakaar sëñ Touba te rafet njort ci moom bu baax a baax ñaan yàlla ñu yàgg ko def bu baax di ñaan yàlla ñu yàgg koo def bu baax yàggal fi Cheikh Mamadou te yàlla yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha yàggal fi Sëñ Amdi yàggal fii sëñ Amdi Modou Mbène ak rakkam yëpp nag ndax ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ ndax ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ boo xam ku ci ëpp yitte doo xam ku ci ëpp yite ku ci ëpp pëstéef ku ci ëpp pësteef ku ci ëpp taxawaay ku ci ëpp taxawaay ku ci bëgg Sëñ Tuubaa ku ci gën a bëgg sëñ Touba loolu nag tawfeex la loolu nag tawfeex la ak pàggute gi ak fàgguteef goo xam ne seen maama leen ko fàggul jërë ngeen jëf kon sëñ bi ne ñëpp ñaanal sëñ Bassirou na Baye Fall yi ñaanal sëñ Bassirou waaw ci turu sëñ Amdi Modou Mbène